taat yi mool am ay taat yu rëy defaraat ko ba mu baax bàyyi ku mu gënoon a bëgg ci àddunaam Jojo Thiam la Jojo Thiam li tax bàyyi takku ko nag Jojo rafet na lool mais daa tëyewul taat yi beneen bi ci tegu mooy dafa mën a nettali Miss Ndiaye moo doon waxtaan ak Jojo Thiam ne ko Jojo de famille bi am nañu xaalis mais problème mu lal bi de xaw nañ cee tële tuuti Jojo Thiam ci audio la mu jël audio bi yónnee ko Baye Ndiaye dem kër Aziz Ndiaye play fa audio bi loolu moo waral coowu Aziz Ndiaye ak Miss Ndiaye bii ngay dégg looloo ko waral moo tax Aziz ba mu takkee ki nga xam ne moom mooy Aïssa Rajour dafa jël Aïssa teg ko ci kaw Miss di defar lu ne Aïssa mais na kuy naqaral Miss lii moo waral coow li kon Baye Ndiaye mi naan day suturaal jigéen déedéet Baye amul sutura Baye moo njëkk a indi problème mu Miss ak Abdou Aziz Ndiaye ci moom la jóge man li ma leen di wax nii ay bal la yoo xam ne. mopp dalooti na de ay man. waaw ay bal la yoo xam ne kenn du ko tamit daas na de aada. waaw man damay wax li nga xamante si nii kenn du ko dindi. xanaa kay rafetal mën naa am nag. rafetal xool affaire yi demeewul nii. waaw parce que gis nga Mbaye Kouthia ba mu génnee moom it def ay kii ba pare génn na démb yëg sama live bi jéggalu ne mi ngi baalu àq alxuraan ji dafa jubóor ko woon a téye parce que ci ay jaaxaan la nekkoon. gis nga Rox. léegi kon aada yow ki yëgoon sa live di wax naan ñooñu affaire yi baaxul ak tuuña lañ yor kon loolu dëgg la. ah loolu la ñu bëri wax. ah. bu ko premier dame waxee kay kon. léegi daal en tout cas daal lii problème bi mooy Miss Ndiaye moo ko doon jëwee Aziz di waxtaan ak Jojo Thiam dem wax ko Baye Ndiaye yónnee ko audio bi Baye Ndiaye dem ba kër Miss daat ko fay play fa audio bi li Miss di wax yépp ñu koy dégg ñoom waa kër gi. lii moo waral coow li de boo gisee problème bi nu jàppal Miss yëpp loolu la moo tax yaayu Aziz naan yaay Zador yaa mujj a ñëw yaa neex yooyu yëpp ci foofu la jógee problème yooyu yëpp foofu la. ci man de tey aada. léegi nag xam nga lan moo fi nekk Rox. waaw rafetal moo fi nekk. maanaam nit day ñëw génn di rafetal Mame Ndiaye Savon dégg naa ko muy wax. mais est-ce que ne Mame Ndiaye Savon li tas sëyu kii bi moo tas sëyu mais du ma ñëwagul foofu. aywa bàyyi foofu aada. aada foofu moom bu fa ñëw nag. man déedéet man jot naa Moussa Faye. déedéet aada taxawal aada. maam. nitu démb la aada. waaw sama nitu démb la non damay junj rek maanaam sama nitu démb la. non foofu moom aada bul junjaat sax di fa dem. foofu moom bàyyil mu sedd rek. dëgg la léegi. waaw léegi nan bàyyi foofu mu sedd. non bàyyi bu wax loolu maam sama rakk la ñu bokk Pikine te yow tam sa waay la. xamante amul benn problème mais yow après bu nu live bi coupé dinaa la woo ci suuf am lu ma la wax. léegi gis nga coowal Aziz Ndiaye. ak Baye Ndiaye yi dafa nekk coow lu compliqué. képp koo xam ne da leen di défendre rek jàppal na ñoom ñi ngi sédd ci moom xaalis wala lu leen di jox maanaam dañuy défendre pour Baye Ndiaye woo ko dugalal ko xaalis. ripaas. waaw kay ripaas bi leen di séntu. man nag séntuwuma loolu. Baye Ndiaye sama xarit la. man ak moom seq nañ coloré mais ku ci nekkul ci yoon dama la koy wax Miss Ndiaye ngi nii ba ko Aziz sonalee dama génn ma défendre Miss Ndiaye bu ma doon wut xaalis ci kaawu Aziz laay def ni ko nit ñi defee defuma loolu. dëgg la de. man ci lay dox. ci loolu lay dox. waaw léegi nag lii moo waraloon coow li léegi nag nin ko nettalee noonu ne da koo bett pare piraté WhatsApp am loolu moo indi coow li léegi kan moo wax rangu ne ko téléphone bi nga xamante si nii. moom la Baye Ndiaye yoroon di manipuler ba biti këf ko mu fase ko ci est-ce que du téléphone biti tamit est-ce que Baye Ndiaye yorul woon téléphone biti xam code biti ji ko di xool message yi muy waxante nit ñi gis ko biti xam ne lii bu ko éclaté coow mën naa jëm mu këf téléphone bi Baye réagir xam ne am na lu muy nëbbu te am na lu mu jot a liir mu fase ko loolu mën naa nekk mais Baye Ndiaye mu yor téléphone am di falaamante góor biti këf ko Baye Ndiaye rey boppam ci kër gi daan na ko fase naa la lii de la ràng wax. voilà loolu moom yenuwul maanaam dëgg yàlla loolu moom yomb na torop ma ne ko ci loolu moom yomb na torop. léegi aada yow li nga wax su fekkee loolu moo am tamit kon Baye moo nekk ci dëgg su fekkee moom yow ki nga wax ne kooku la jabar Baye nekk ci dëgg de waaye Baye tamit dafa neexut a faral ci ay kii parce que Jojo Thiam mi dafa nekk ci ginnaaw moom di def ay bagage te Baye dafa nopp Jojo Thiam da koo bëggoon. waaw est-ce que yaakaaroon ne dafa bëgg place rek aada di xeex place am. aada moo. waaw. nga foog ne su ko nëbboon du ko takk nañ waxante dëgg aada. bëggoon na koo xoolal bëggoon na koo takk. su ko nëbboon takk ka aada moo. fi mu waaye may ma ñëw bëggoon na koo takk. waxtaan noonu nan ba mu bëggoon a takk Jojo Thiam mais Jojo dafa téyewul taat yi.
Jojo ku baax la mais taadi la téyewul te dafa mën a nettali nii la demee. waa léegi laa wa kan moo téyele kon. téyewul taadi de. xale yi fii ñi téye bariwul di. waaw. loolu moom mooy problème bi léegi nag. capital d'Antega gis nga Rox. Rox coow li telli tellee ci nekk rek ak waxal ma. ku wet xam li xam ne nii moom mooy dëgg. waxal ma génnal défendre bi. leer na moom ma ne ko li nga teg ci table ji moom neexut a dindi teg leneen de parce que ay genre kii. ma wax engagé def ay laay fa mu jël nit muy jooy. naan salaamaaleykum sama jëkkër. barki Serigne Babacar Si billahi wallahi wa taala du biti kooku kay man maa leen ko wax. yow xanaa xamoo fois biti yow. non man moom dëgg yàlla man non man ci à part théâtre yi nii rek parce que man aw ma sinap man xaw ma nan lay sinap di fonctionner abonné wu ma si xaw ma nan la ñuy abonné ba seetaan leen ca Pod et Marichou daal laa ko mujj a dégg. lii kay maa la ko wax sénégalais bu ne béti la xamul béti wala boo kooku Abdul kat la ku ne la ki engagé dugal muy jooy béti la day fen. ku la ko wax nag laa la wax du moom. waa léegi Ada est-ce que moom tamit daa wax ne moom la est-ce que amul kenn koo xam ne rek tam dafa am même problème boobu tam. ku doon mais engagé tamit mu leeral ko bañ fay nekk di kii ba ni taf photo béti na génn ki ma doon waxal keneen la nii la demee lan la koy bàyyi ci biir bu fekkee du béti kay na ko leeral setal deram ne ko béti woowu ma naan damaa namm sama jëkkër ki doon jooy du moom mais dañ ciy bëggaale bës bëgg ñu dagg leen dugal leen taf photo béti du moom. béti de xanaa su doon man la ci sama live dama koy leeral ne dafa amoon keneen ku am problème doon woote di wax ci jëkkëram di jooy mais du béti. non loolu gis na coow li nekk béti ndax xanaa du nekk ci problème xanaa nag bu amee kilifa. ma ne ko xanaa kay bu amee kilifa kay xanaa kay du dugg si live fii di wax wala genre truc yooyu. surtout ak problème yi mu nekk fan yi sax attanu ko instant yi moom war na tal leneen lu dul dem ci ay live di justifié wu waaye Ada moom Rox dafa mel ni moom yàgg na remarqué que ne béti bégul ndax ngénte li dégg naa nga naan ko bi ngay maye xaalis dangaa mel ni ko mer. waaw béti dafa ñëw ci Baye Ndiaye siis moom la indaale. yow sa jëkkër bu dee mayee xaalis ci xewu magam wala xewu rakam danga koy bàyyi mu mayee ca nam ko neexee parce que alal ji yàlla moo leen ko jagleel te jaam yi rek la jëm ngay xëcc loxoom ak di maye xaalis di fu ñóoral mel ne ko loog ay mbët léegi loolu lépp fi mu toll nii day fayu ci nga xamante si nii mooy béti ba bare béti ba muy dugg ci sëy bi papaam d'accordul affaire u géer ak yooyu la woon. kan moo d'accord woon. waaw baayam d'accord woon ci sëy bi. kan moo bañoon papaay béti. papaay béti moo bañoon. papaay béti nan lay bañ ci famille bi ñii bokk fi baax. non parce que affaire u géer yeeg affaire yooyu la. moo tax mu bañoon ci sëy bi sëñ bi. sëy bi du géer Ada. du famille Baye Ndiaye de moo tax boo déggee ñu naan ko sa àqu papa la dal. boo gisee commentaire ñu bëri naan ko sa àqu famille ñoo la dal. kaa bi kon c'est mélangé kon. kaa bi mélangé gars yi dañoo yaakaar ne famille bële ñoo bañoon mais du famille bële famille bee ñoo bañoon comprendre nga. waaw juumu ma de li may wax nii. est-ce que Ada béti diirub li mu nekk ci sëy bi est-ce que bégoon na maanaam amoon na satisfaction ci biir sëy bi. ñoo no xoolal maanaam béti ci boppam dafa siis maanaam béti dafa soxor béti jigéen ju baax la mais dafa siis dafa iñaan waaw béti ci boppam mus sa bëgg Baye Ndiaye wax naa leen ko waxati ko béti footballeur bi mu bëggoon di Vieux Sané moom la noboon bëggoon Vieux ci àddunaam parce que nag Vieux koy bi mu yor dafa baax te man dafa mën a kat ngeen baal ma ci parole bi ñi ngi wor ay waay Ada suur ma ci rek man damaa weex pilim de dañ may saagaat Ada. waaw ma ñëw rek moom bokkut ak ñooñu ñu naan dañoo rëy biir ak yooyu ku mën a katt la léegi nag gis nga Vieux Sané moom la kii bëggoon béti nopp ko lool léegi Vieux Sané moom mu ko bettal message yi muy wax xam nga lu mu doon waxante ñoom ñaar ci bay Baye Ndiaye doon liir kii message mi ngi naan ko damaa namm su la neex namm yu saf yi daan def namm ni nga ma laan bëgg léegi yu neex yeeg yooyu léegi nag yooyu noonu nag la lu riir loolu nag la Baye Ndiaye gis lépp léegi ça veut dire que ni Baye Ndiaye béti daawu ko jox dëgg maanaam xat-xot bi. bu dëgër yow Ada béti xale la di nu muy nammee yu neex yooyu Ada bàyyee ko njëkk a takk de.
déedéet béti yow béti génn ak taala jasaaka mu fundan ko guddi 4 ans. non fundangi lan béti non béti xale la nag. kii ko jëkk a takk la yow may ma xel comme man ngay waxal de. aywa tata xel ko baal ma 2000 Adamo man. ah yow béti ñi ko kat. la ñaan benn affaire. bàyyi ci mujj bi. Adamo nekkoo sa Adamo maa wér dunku de. ma ñaan la benn affaire. ma ñaan la benn affaire. yaa ngi may dégg nii bu baax. yaa ngi may dégg. xam nga ñun dañoo nekkoon ci live bi sànq di ruube di débat ku ne di nettali ay affaire jaar-jaar yaa ngi dégg. tey jii nii soo waxee lii man maa ngi ci live bi te man xale bi xam naa ko sama rakk la dañ dëkk Tëngéej te ñun dañ doon nekk di ambiance bu ma sañoon nga bàyyi noonu mu sedd quoi xam nga rek man moo tax ma tëj sama micro bëgguma ci dugg ndax damaa weex dunku te bëgguma wàcc tamit live bi parce que dañ doon waxtaan non ndax demande bi ma laaj la. waaw mais dinaa la may loolu bàyyi foofu def entre parenthèse waaw mais gis nga cas bi daal doy na waar daal en tout cas. cas bi dans xam ba xam ci daal mooy faralu ma Baye Ndiaye faralu ma biti man moom ci dëgg rek laay dox képp koo xam ne nag famille Sador bi da lay dugalal wéef pour ngay défendre Kaliphone Sall bu ngeen ko seetaanee keroog di ngeen koy yërëm ndax maîtriser wul cas bi bëgg naa défendre mais xamul lu muy wax parce que xamul cas non du ma wàcc de commentaire yi du ma wàcc de fii dama fi yéen ñuy waxtaan di Adamo moo ñëw déglu ma rek non Adamo dafa ñëw interpellé ñëw débat bi boobu ñun ñu ngi waxtaan yaa ngi dégg man du ma wàcc mais am naa droit ne ko Adamo dama la ñaan ni comme man ci live bi bàyyil noonu parce que xale bi ñoo dëkk donc bu Adamo di wax man ma toog ci kaw mooy loolu mënuma ñoom ñii naan ko Ramses wàccal pourtant Adamo tudd na fi beneen nit ñun ñu ñaan ko mu may ñu ko rama tamit am na droit ne ko may ma foofu lan moo tax foofu ma toog muy wax tamit noonu am naa droit ne ko may ma foofu ngeen bëgg mu wàcc ram sax sama jigéen la yor naa numéro di jéggante waaw donc man dama weex dunxu xam nga lu may bañ Rama mu ngi woon foofu ca live ba bi Adamo di wax te man xam naa sama bopp moo tax man ñaan Adamo ne ko bàyyi ba kii tamit du ma wàcc live bi parce que ñun ci suba ba tey ñu ngi fi nekk di ambiance di mbaboor Adamo moo ñëw fel débat bi indi débat boobu donc man du ma wàcc mais am naa droit ma ñaan ko xale bi ñoo dëkk Tëngéej maa ko yar xam naa ko bu baax moo tax nag du ma toog Adamo di wax te man Adamo mënalu ma ko dara te du ma wàcc live bi bu leen man day sonal dañu naan man ay wàccal nday live bi yéen a moom live bi ma may wàcc bu wàcc toogal dañoo saytaan acca léegi nag am na lu bari lu ma war a dévoiler tey 22h Sénégal 20h Sénégal 22h Sénégal laay fi nag day guddee nag aada waaw Mame Ndiaye Savon nag ay waay bàyyil maam jàpp ci waay aada foofu moom dañ la koo ñaan rek maam moom doomu Pikine la bu ko laal aada mu ngi ci yoonam ay ko rek mu doxal waaw léegi wax dëgg yàlla Adamo loolu moom même bu fekkee da nga dem sa live xaaral rek Adamo dama la koy ñaan fii même su dee da nga dem sa live maam bàyyi ko mu doxal mi ngi ci yoonam mi ngi def lu baax mi ngi liggéeyam calmez-vous na kenn dégg ko ci dara wax dëgg yàlla. xam nga lan la dalul loolu sax. maam Ndiaye dafa toog na ci ruqam bàyyi ko mu liggéey. nday ami xaaral nga may ma. maam Ndiaye dafa toog fii ne ba mu nekkee ci ay guddi yu bët setagul yow yaa doon yónnee sax. waaw dëgg la de wax nga dëgg de. yaa ngi dégg mu séeréer la loolu. yaa ngi dégg nga takk fi sa jabar yëkkati ko may ko njëkk Adamo xoolal loolu. comprendre li ma lay expliquer bàyyi mu entre parenthèse waaw baax na non pare naa ci pare naa foofu léegi Rox. waaw rendez-vous 22h Sénégal daal joxe naa ko. waaw incha allah. ci heure Sénégal. jeex na léegi nag man maa ngi jéem a lijjanti audio bi nga xamante si nii moo waraloon coow li audio boobu faaw mu génn. su ma ko amul tey nag ndax ci lay xëy di ci gont donte damaa woor di leen ko indil maanaam Miss Ndiaye moo ci doon wax ak Soso Thiam naan ko ñoom Assis Ndiaye am nañ xaalis mais problème mu lal bi lan am ak cucu yi léegi nag ñu jël audio bi jox ko Baye Ndiaye play ko ca kër ga moo waraloon coowu Miss Ndiaye ak Assis Ndiaye lii moo waral maanaam li tax Aïssa Rasoul Miss teg ko ci kaw kii Assis teg ko ci kaw Miss yéen ñi xamul lu tax bu ngeen dee gis mu koy defal lu ne looloo tax audio boobu moo fuite woon te Baye Ndiaye ko tegoon ca biir kër ga léegi audio boobu laa nekk di lijjanti nag balaa live bee commencé mais daal Rox audio boobu noonu baa di nga ci mën a jot nag maa ngi xool rek maa ngi lijjanti mais daal en tout cas lu mën a xew daal boo ci jotee aada di nga indi laan Miss beneen problème te Miss fan yi nag sonn na nag doo ko bàyyi mu noppalu waaw léegi daal en tout cas daal lu mën a xew daal kontaan naa ci yéen kontaan ci kër gi
góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.